Sama ambition nak bok na ci jëmele Sénégal bok ci ñi jëmele Sénégal kanam le Sénégal meilleur limay wër di xex ni wax ak ndaw yi ngir ñu baña jëlati geejgi ñuy dem di leen jaay ci Libye waye wax ji moy néna dafa bok ci ñi nga xamné dañuy jëmele Sénégal gi kanam kanam néna loolu lay wër loolu lay wër waaw ay audience décentralisée waaw loolu moy ambition dool la waaw mais loolu kay pour mu ne xana il faut nga bok ci instance de décision fa ñi nasser fa ñi noté ah bugan dal man dal ki da epi boko woy du djel leg mu wax ah mam sa ay waxam boko fi woy legi direct du djel parce que tontom gi dal waji leg mu dik may ko tuti rek an ta ya xam neena ngeen fakk lu mi wër ni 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 neena ngeen bay ci xel de en tout cas de en tout cas dal hein yalla bax na xeyna waji leg mu dik 2019 sore tout ay wér dama ci dess ay wéré ci dess oui ba galoné la xana sen jotay dama singilitaay wa APR dég bu ko tont duma ko tont sax ñew na demb galo ñew na non galo day dugg day dugg galo da fay dugg wala tangor wé ñew mu dugg te jant ba ngi ni di génn bala mi di mu dugg dugg na sponsor leader dé dugg waaw te do mënu ñu xaar ba léwum ñu non non dédét non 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 ké ké mo dul dugg ké du dugg ké mo du dugg mo karim gala amul ben problème dina gari ko ci du fi dugg mom parce que bala nga na nam né fa à distance libération yene kay moussa lamer ñew ak ñin ci audit 2016 bu ARMP ay gandi mbot la lay wax ni lañ dañ ci bir 3 lay dé roi lu leer la la wax waaw waaw nañ ci def ki rek suy balé asabef ji nga xamni sosé job jone moko jité ak apis Dakar dem dik SN Aslem Mary Pikin Isra gis nga lol ya xal nañ xewmi de adid way ma la wax lol de ci mboti waaw waaw gaay de yi ah walum tapale dal lañ wax ne mo am ci sosé job jone yi nga xamne mom lañ denk walum bâtiment ak yoyu apex tamit ci lolou la ñu yëngu té da bok Moussa Diop Dakar rim dik mom da saran mom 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 da wacc yoon wa wacc na yoon waaw waaw ma bëkkul kenn estatu ge xawma de estatu ge ye way be ay lendem lendem ñanga ca maire pikine be di timbo mom ci ay travaux lo ci consulter ay commerçants ak ay formateur ci ay travaux directeur isra ak pca ba yépp dañ leen japp loxo ci poste la gna deli ba la ko wax le quotidien yene kay ñew ak ñin ci rapport ARMP port ba légui waaw waaw ak ACB bi ma la wax ak ministère gouvernance locale Abdoulaye Diouf Sarr effort sen yorine gi day li président don wote nan session sobre et vertueuse ah ba lena des na sobre de et vertueuse de des na de ah des na de amna la tay ñuur des na de deug opposition bi nak neena ñu téré nañ leen ak téré wuñ leen sen yon nekku ci tay dañuy dem fele ci buntu kër Aliou Ndiaye ministère intérieur tay ji ma la wax lolu de en tout cas préféré le dédé préféré dé ñom non néna ñom dañuy dem ñom non non ñom néna dañuy dem ñom ñom dal dem lay gis waaw ñom dal dañuy dem mom dég monsieur le maire Bamba Fall Macky néna ko dajawat nañ dajawat nañ ñaarel yo deuxième fois waaw kon woné na ni kon ñaaram na néna kon Macky ko ko wax mbota nga la mbota nga ca wala batti nga ca ah ok dajawat nañ dal Macky mo junju nonu ah Macky junju li ci kanam rew li ket ci kanam rew 203 la CNK yi ñew ak ñin ci mom président Macky Sall mi ak 8 mars am yak na ay amazon am de badu ye la lan lañ koy témer yu teugas lef ci ay millions ah kon content na nak ay jeu yeug ñom sen ah kon content na waaw waaw deug na mais ci la jëma Bamba Fall nga fu won ci directeur de campagne waaw sama directeur de campagne motor journal bi ne ci lu moy fukki fenal juroom Bamba Fall dajé na fek Macky ñaar yo xel nak ma ngay tambalé tay
Bamba Fall mo ubbi waxtan wax xigna nak lim nek aussi maire wa maire man na nek comme ta maire sa gox bala ah man na nek te moko ubbi de wa geureum ci president geureum ci soxna president ne marem da ko beug mu beug marem je l'adore ndaysan deug waye last day na Bamba Fall mi ne fi nek ni bo beugé deug deug mbir mi dal lerul dal teena xet waaw lé dafa lérul dal dafa saful yap saful jeun dal waaw yefi bugan lay def waaw kay way waaw kay way yefu bugan dal lay def dal motax Moussa Tay ci tribune yene kay né ben négociation amul digënté Khalifa Sall ak Wangour gi lolu pour muy lér kay way pour muy lér voilà deug enquête yene kay ñew ak ñin ci bor bi nga xamni manam nak tollu ci jooni ak ñent témèr ak ñent fuk ak juroom ben ci ay milliards samp nañ ci ay laaj de bor nuñ koy fayé kagn lañ koy fay de président Macky Sall témèr ak fuk ak juroom ñent ci ay millions la jox nak manam jigéen ni fét préfet bi nak néna du ci dal du fi amé ni ngi ni ci kanamu enquête marché bi du fi amé ni ngi ni voilà le soleil yene kay ñew ak ñin ci monsieur le maire jigéen yi dé muñ leen doon magal ko vous aime ala Mansour Faye mom ño fi né ah mané ño fi né hein Mansour Faye lu mo Mansour Faye néna jigéen lu bëgg Yalla bëgg nako ah ok ce que femme veut Dieu veut merci beaucoup réew mi quotidien ñew ak ñin ci président Macky Sall instant bi dafa am ñuko wër ño xamné dañu mer instant bi waw entourage ba benno bokku yakar ak affaire ñi dañu mer mais ñeneen ñi tamit ay calculateur lañu di xol ba xam di goma li wër Macky Moustapha Cissé lo nak néna mom d'accord na li sundour wax mom d'accord na ci d'accord na yi sundour manam non moy mer gi rek ak ñi wër ok lim wax don c'est cadeau waaw waaw kay ci ay cadeau mak yoy journal bi dañu mais Macky Sall kan mo koy sauvé fu mu nek ni waaw Macky instant bi kan mo koy sauvé lolu jara laaj lolay laaj bi de hein lolay laaj bi de taxna l'observateur ñew ngi ci idigen moy wa jeng ray bitim rew ah waaw waaw okay kan day ci bitim san metti na ñent soxna la yoron juroom ñetti dom waaw te ndaw si nga xamni mom lay tak ni jabaru modou samba ba ñu rayon 2011 la manam ndaw si kon ñaari jëkërëm yëp dañ leena ray doyna war li li ñaan ñëp lañ ray wa li nak li li le ken xamul lan la ndër wa di journal bi ba legi ni nañu ñaari basketteurs yi ancien basketteurs yi aya puy wa ak ayda ndok da no joté dé ba téré ji tribunal khalis wa wa aya puy mel na wa ayda wa wa rew mi ko dañé na problème 40 millions la nan ko waxtane rek tribune sport anda nan ko satias ak boyna 2 wa wa fuñ ci tollu dimanche la dimanche né bu ñëk nak ñuy lalé fele ci stade de frustration goulet risque kessela ci ñom ñaar ñep satias ay ndaw lañ tej ci boyna 2 du ndaw de combat bi ni ye risque la de ñaari borom doole yu taxaw la hein ñaari borom doole yu taxaw wax tay tay boole ci to kenn du ñom yalla baxna yalla baxna xëjna bi nañ gis chute bi li bo ko waxati galop ki naan ma bugaan mo wax deug ko yoddu sa xet ñi sa xet yow mo na wax nit ñi lim bëgg yow yott fu ne fang kay yott fu ne fang kay yepp di la gis ngay yott kay lool kay amatul sa xet tay ñi ngi jëm Touba Touba la jëm waaw man mi sax tay damay demale yow ya nga dem ba Touba mais musuma dem ci kiyemi kay il faut mu dem deglu ji limi wax lan la ki gakku mo mi ngi won fay dem wa yi ngi won ci ess gakku fi nek ni tambali na wacc na fa de ma la ko wax Idrissa ye gëna Touba way gakku non c'est gakku wurun na mo wurun na leg day wërati day wërat xaw ma ki dafa wurun wurun na wa wurun na mom après wërat gakku nak tambali wat na wërat bi momit yag na ma nga won ci ess dem gakku dal jël tambali na jël lu mu dan jël non gakku mom neena plan sénégal émergent gi so xolé jigéenu sénégal rek xamné dafa échec dafa laj choono trox tangi ni jigéen ni nekk rek woné né plan sénégal émergent doxul jigéen ñoo nekk ci kër yi gakku mo wax lo gakku fi ñu dafa melni gakku de ku commencé jël yoy mu doon jël non tambali wat na gakku tambali wat tambali wat tes bi tay monsieur le maire tes bi tay de doy war de waaw man day man comprendre-tuma dara légui ci affaire sacc xalé wa sincèrement man dal comprendre tuma dal wa man dépasser na ma dal dépasser na ma fekk benen niveau non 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 xalé yi ñuy sacc ni ak di len ray mais man comprendre ma lan la en tout cas takana sénat dédét man dal
li dal keur ma sar la jogué wayé man dal comprendatuma bayil dal bu 8h day noor yalla baxna tes 89.7 ci kanam touti la la jamais ay darax ñamu andal ci kanam di kaddu ki len xibaari faram faccel len ko ba mu jappal.